Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to Anglais bu gaaw ci Wolof fast English in Wolof ngeen si ànd seen coach Bamba. Guys, ñu leçon bu bés bi tey dañuy indi benn baat bu am solo boo xam ne su fekkee da nga bëgg làkk anglais américain anglais bu neex bi faw nga koy tàmm bu baax ndax baat bu am solo la baat bu neex la. Alright, kon su fekkee yaa ngi soog gis suñu vidéo su fekkee yaa ngi soog ñëw chaîne bi nga bëgg jàng anglais di ko jàlle ci làkku Wolof abonnel bës cloche notification su ko defee bépp lesson te vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. Okay guys, let's get down to the lesson. F.E.W. Fast English in Wolof. Alright guys, kon nag balaa leçon di commencer yéen ñëpp ñu ngi leen ni ndokkeel di leen baalu àq bu baax a baax ci weeru koor bi nga xam ne moom lañ nekk di leen si ñaanal bu baax a baax lépp luñ si jaam suñu borom nangul ñu ko. Alright guys, di rafetlu bu baax a baax aussi tamit topp bi ngeen topp seen chaîne YouTube Anglais bu gaaw ci Wolof ngeen si ànd seen coach Bamba. Kon nag guys, Ramadanu Karim, I beg your pardon to all of you. maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax. Alright, kon nag ni ma leen ko waxee tey dañuy jàng ñaari baat yu am solo yoo xam ne américain dañ koy jëfandikoo bu baax a baax. kon nag su fekkee da nga bëgg làkk anglais américain ñaari baat yooyu guys foo nga tàmm ko. ñaari baat yooyu mooy lan? mooy right ak all right. Right ak all right dañ koy wax lu bari, américain dañ koy wax lu bari. dafa nekk baat yoo xam ne dañoo bari ay signification fu ne la ñuy dugg, waaye nag tey dinaa leen ko leeral ci leçon bi. Alright, kon nag dañuy njëkkee ak baatu right lak lan lay signifier. ok guys, baatu right signification bu njëkk bi mu am biñ leen indil mooy ndeyjoor. Ndeyjoor, ok, ndeyjoor mooy firi right, day firi right. comme nga ne soo bëggee wax ne jàddal sa ndeyjoor da nga naan turn to the, ok, turn to the right, turn to the right, jàddal ndeyjoor. su fekkee tamit da nga boo xam ne kii nii maanaam ni ñu koy waxatee sax ab droitier la, comme nga ne jour bi ab droitier la, bu boobaa da nga naan he is a right footed. He is a right footed. kii ab droitier la, maanaam si tànku ndeyjooram si la gën a xarañee. ok, waaye ba tey tamit su fekkee da nga wax ne kii nii kat ab droitier la si wàllum loxo da nga naan she is a right handed. She is a right handed. alright, kon fii xamaale nga ba tey naka la ñuy waxee kii droitier la, naka la ñuy waxee tamit kii gauche la. su fekkee gauche da nga naan left handed wala left footed. waaye daal jàppal ne right guys day firi droite, day firi droite. ok, ba tey tamit right yemul foofu, right day firi dëgg. right day firi dëgg, comme nga ne lii dëgg la wala lii jaadu na wala loolu dëgg la. right day firi true, comme nga ne this is right, lii dëgg la, lii yoon la. this is right mooy lii dëgg la. ok, this is right. wala soo bëggee wax ne wax nga dëgg, bu boobaa da nga naan you, ok, you are right, wax nga dëgg. kon yaa ngi gis right signification yi am, ndax saa wax naa la ne right day firi ndeyjoor, te wax naa la fii right day firi dëgg. you are right, wax nga dëgg. gis nga ba tey soo bëggee wax ne loolu dëgg la da nga naan that's right. right, that's right mooy loolu dëgg la. kon gis nga right tamit am na signification boobu noonu. waaye tamit guys, right day firi n'est-ce pas, wax ba si yàgg ne n'est-ce pas. waaye nag bu boobaa right day nekk sa mujjantalu phrase ba, comme nga ne kii sa xarit la n'est-ce pas. ok, comme genre yooyu. wala nga ne dégg nga anglais n'est-ce pas, wala boog n'est-ce pas yow dégg nga anglais, wala boog nga ne dégg nga am anglais am déet. gis nga right foofu tamit day firi am déet. ñu xool exemple pour mu gën a leer guys, comme nga ne this is your sister right, n'est-ce pas kii mooy sa sœur bi, wala nga ne kii mooy sa sœur bi n'est-ce pas. kon right foofu day firi day taxawaayu laaj. you feel what I'm saying? so kon noonu la fa demee. this is your sister right, kii sa rakk la n'est-ce pas, kii sa rakk la am déet. ok, beneen exemple nga xool you are Bamba's friend right, yow yaay xaritu Bamba am déet, yaay xaritu Bamba n'est-ce pas. kon jàpp ne right mooy am déet wala n'est-ce pas. gis nga beneen exemple mu gën a leer guys, he speaks English right, he speaks English right, moom dégg na anglais n'est-ce pas. moom dégg na anglais am déet, moom dégg na anglais n'est-ce pas.
kon gis nga right mooy lool. Beneen exemple ba tey ci right. Today is Sunday, right? Tey la dimanche, n'est-ce pas? N'est-ce pas tey la dimanche? Kon gis nga right foofu tamit loolu lay signifier day firi maanaam benn fii nii dafay nekk benn contexte boo xam ne ab laaj mooy am déet wala boog n'est-ce pas comme ni ma la ko indee ci exemple yooyu noonu right. Ok ba tey tamit right day firi yoon droit comme nga ne am nga droit def nangam am nga droit def nangam amoo droit def lii ok right tamit day firi loolu comme nga ne you have the right to ask. You have the right to ask. Am nga droit laajte. Am nga droit laajte ah. You have the right to ask. Kon right foofu day firi droit yoon. Am nga àqu laaj. Kon gis nga right mu ngi changé de ah. Beneen exemple nga ne I have the right to express my opinion. I have the right to express my opinion. Am naa droit wax sama xalaat. Am naa àq wax sama xalaat. Am naa droit wax sama xalaat. I have the right to express my opinion. Beneen exemple ci right bi nga xam ne day firi droit yoon comme nga ne he doesn't have the right to beat you. Gis nga he doesn't have the right to beat you. Amul droit dóor la moom amul droit dóor la ah. He doesn't have the right to beat you. wala rek ba tey mën nga ne he has no right to beat you mooy amul droit dóor la waaye foofu li ñu fi soxal rek mooy the right mooy droit am nga droit am nga àqu nangam kon gis nga kon loolu mooy all right loolu mooy signification yi nga xam ne moo ci gën a siiw mooy right nee naa la right day firi ndeyjoor nee naa la right tamit day firi dëgg nee naa la right aussi tamit guys day firi n'est-ce pas waaye ba tey tamit nee naa la right day firi àq day firi dëgg day firi droit right waaye nañ jàll ci beneen bi muy all right tamit moom américain dañ koy jëfandikoo lu bari comme ni ma la ko waxee mooy all right day firi fine day firi ok mooy baax na wala boog maa ngi ci jàmm wala ok c'est bien c'est bon baax na all right ok comme exemple nga ne you all right mooy ndax yaa ngi ci jàmm so yaa ngi ci jàmm you all right mooy ndax yaa ngi ci jàmm américain dañ koy jëfandikoo lu bari you all right au lieu ñu naan are you fine wala nga naan are you okay ba ñëw day ñëw rek ne you all right bro so yaa ngi ci jàmm ok kon all right boobu mooy fine wala okay kon soo bëggee wax ne man maa ngi ci jàmm au lieu nga naan I am fine wala nga ne I am okay mën nga ne I'm all right maa ngi baax maa ngi ci jàmm yeah maa ngi baax I'm all right maa ngi baax kon gis nga kon all right day firi fine day firi okay mu ngi ci jàmm mu ngi baax c'est bien quoi beneen exemple ci all right he got hit by a car but now he's all right. He got hit by a car but now he's all right. Moom de oto moo ko mbëkkoon waaye instant bi mu ngi ci jàmm. Yeah, he got hit by a car. Moom oto moo ko mbëkkoon but now waaye léegi jamono ji instant bi he's all right mu ngi ci jàmm mu ngi ci ok mu ngi ci jàmm kon he is all right boobu mënoon naa kaa remplacer ma ne he is okay wala ma ne okay he is fine all right kon gis nga loolu mooy alright kon alright jàpp ne day firi fine day firi ok day firi tamit baax na comme nit wax la dara rek nga ne ko yeah baax na dégg naa la boobu boobaa aussi tamit mën nga jëfandikoo alright mu firi ok kon exemple ma ne la hey don't be late bur tarda de wala nga ma naan ok ba da nga ñëw ne ma alright dégg naa la alright dégg naa la kon gis nga alright mooy baax na mooy dégg naa la mooy ok mooy fine mooy maa ngi ci jàmm kon loolu mooy all right ok guys kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi mu nekkoon all right ak right ni nañ signification yi ñu am yëpp yi nga xam ne moo ci gën a siiw waaye nag guys leçon bi yemul foofu incha allah dinañ indi ci deuxième partie bi benn dialogue bu neex bu am solo boo xam ne lépp rek ci anglais américain la anglais bu neex bi kon nag stay tuned xaar ko bu baax a baax
kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi dee leen like di abonné di partager. See you soon on your favorite YouTube channel Anglais bu gaaw ci Wolof ngeen si ànd seen coach Bamba. Goodbye.